على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. di leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq di leen bal di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu borom yàggal ko fi te wéral ko te li mu naa leen islam yëpp mu àggale ko tànd ko ak mbooleem njabootu ak Cheikhul Xadim bi yëpp amiin di ko ñaanal Cheikh Mamadou Bachir Mbacké xalifatu Cheikh Ibrahim ñaan yàlla sunu borom dëgëral ko te wéral ko ba naal yi nga xam ne kilifaam yu baax yi fi jiitu woon yëpp naal nañu ko mu àggale ko te naal yi naalam àggale ko ànd ko njabootu ak Cheikh Ibrahim bi yëpp di nuyu njaboot gi nekk ci jataay bii di leen jox seen wàccuwaay bi leen sunu borom jox di beralam ñëw Cheikh Ahmadou Mbacké Kara Noreyni ñi nga xam ne tey moom la ñu dajee ci bérébam ñuy mbooloo mi nga xam ne ñoo taxawal liggéey bii xam naa kàddu yu gàtt ni ñu ko sàkkoo rek mooy indi ay kàddu ci ku tedd ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul mi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Kara Mbacké Noreyni di waaje di waxee di doxee waxtu mu nekk ba tax bu nu wooyee ci sëriñ bi ñu bàyyi ñuy jàpp wuy si rawatina béréb bii mu nu wooyee nga xam ne ñu Daarul Muxti mooy suñu béréb fi la nu yàlla féetale te nu sant ci yàlla ñu boole nu Cheikh Ibrahim jàmbaar ji màgg jooju nga xam ne bu sëñ bi waxutoon ci moom dara kenn xamul ci moom dara lu may ñaari baat mës la tàggoog man mës la jóoyoog man lu doy sëkk tey ëllëg doy na yóbbalu tey doy na yóbbalu ëllëg cofeelam ci moom it doy na ci sëriñ bi ko waxal boppam ayyuhal masbuux bi xobbina xanaa ku ne mën na ne sëñ bi diw bëgg na sëñ bi wala sëñ bi bëgg na diw waaye cofooy bu doon paaka Ceerno Ibrahima Faty lañ ci rendi loolu moom yàlla dogal na sëñ bi bind ko mu am ko ci moom Sëriñ Tuubaa moomu nga xam ne nag moo tax su borom Daarul Muxti dafa jaayoon léppam jënde ko topp sëriñ bi ak gëstu mbiram ni sëriñ bi ne ñàpp ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam roy ko ci doxinu biir ak doxinu bitti mu ne ñàpp noonu ci Sëriñ Tuubaa rek roy ko ci doxinu biir ak roy doxinu bitti Sëriñ Tuubaa dafa matale bi mu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk na fa ku nekk la ko tax a jóg waaye moom dafa wax li ko tax a jóg laysat liyal yawma haajatun u'ammiluha si waxti fayka xafal xalbi wala badan aw ma jenn yitte wala genn bëgg lu may roy la ci sama jëmm waaye roy la ci sama xol am na ko doon tagg borom daaru yi ba mu koy wax loolu la ko wax baayaxta xayral qadiimi waqta dayta bihi fil xawli wal fi'li xatta xusta bushra yow dangaa jaayante ak Sëriñ Tuubaa jox ko sa lépp waaye roy ko nag roy ko roy yu nu biir ak roy yu nu biti ci sa wax ak ci sa jëf ba dajale mbooleem gënee li noonu lépp Sëriñ Tuubaa nag dafa am lu ko taxoon a jóg mu nekk yitteem moo di yéwénal jaam ñi seen adduna ak seen ëllëg ndax adduna bi ko suñu borom sàkkee mbër mu nekk wàcce na la fi defe naa jàkkaarloo bu nekk am na diggante mbërum yàlla mu nekk ak noon boobu di iblis waaye dafa amaat ñeenti noonu yu tudd bakkan ak bànneex ak adduna seytaane noonu yooyu nag te leen dafa jafe te Sëriñ Tuubaa dafa mucc ci ñeent yooyu yépp boo doon laaj iblis fi ne Sëriñ Tuubaa nit ñii ñu koy jàppe ne ñoo di ay noonam Sëriñ Tuubaa moom benn adversaire la am te moo di iblis rahmatullah alayhi ndax iblis rek a taxaw na suñu borom danaa taxaw ci sa yoon wi gàllankoor jaam ñi fa ñu jëm duñu fa yegg li nga woote duñ ci wuy si Sëriñ Tuubaa ñëw na ko may danaa xëcc jaam ñi ci ku ma nangul topp ma wammat ko teg ko ci yoonu jub jaaree ko ci rasulullah indi ba yët la ko kon kooku rek laa man jàkkaar waaye bu dee yi ci des moom ndax li mu wax adduna mi gën a doy waar adduna Sëriñ Tuubaa nee na mooy sàkkoo mucc ci man defe naa ba demee ci miimiya ba muy lim ñeent yooyu fa nafs wal xalq wa sheytaan qad farahu min xasdi durriya lii dun yettaqat salama kon adduna moom mooy sàkkoo mucc ci Sëriñ Tuubaa sëriñ bi nag daa waxoon moom ku ànd ak moom nooy mel xam nga tey man nga ne ku bëgg ànd ak man nii ngay mel Sëriñ Tuubaa nee na man tawajjaha ila rahmaani rahimi rafaqnaahu ku jëm ci yàlla kese jërul gestu maa ngi ànd
man tawajjaha ila rahmaani rahim maa shaytaani rajim faaraqnaahu ku jëm ci yàlla boole ci seytaane nag tàggoo nañu kuréelu Serigne Touba nag ku ci tàbbi mucc nga ci seytaane ndax najayta man bi ta'alluqu maa min ash-shayatini fa sukris maa kon la ca nekkit mooy Serigne Touba dafa xare ba daan ba dàq ka dis gor su mat ndax loolu moo ko waxaloon boppam ama day baat boo xam ne bu miin la Cheikh Issa Dieng la Serigne Touba ma sax ci njëriñ nag Issa Dieng na nga seere na as gor la ab jullit la da ko as gor du wor ab jullit du fen as gor la ab jullit la loo gis ci àdduna nag moom li mu daj moo nu may li nu am lépp noonu bi ñuy liggéeyal Serigne Touba dañ cee boole wari wata yori kër di dund gu neex moom bi muy liggéey Rasulullah amuti kër daa rab xusuur yi xallat wal ahlu an ni tafaaraxat li maddaxi alladi anhu lmadihu xasiir sama kër yi gent na sama njaboot tàggoo nañ nii nu def ci moom it ba léegi-léegi nga dégg sax ku koy jéemal linkaar nii nu def ci moom jox ko sunu bopp jox ko sunuy wayjur jox ko sunu lépp loolu la def ci Rasulullah juttu lahul yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fil alam nam def ca kee rek la ñu ko yaakaar ñëpp def ci moom mu gënal leen seen alal gënal leen seen bakkan gënal leen seen bopp te lépp lu baax fu mën a nekk di daw ci sëñ bi rek la jëm si ndax suñu borom jox na ko lépp bu dee xam-xam la bu nit di jàng xam-xam yi lëmm ci ñu bari mu nekk xëy bi ci ñoom yàlla tabal na ko ci biir ab dënnam yaqudu ulumul ghayb rabbi muallimi ila kalkali faydan yuri lafza wal maana kon loolu bu dee leneen lu di diwti noonu la mel te ku ne dalaa dene leen ku ne dara nekk kon bu ñu toogee ci ëtt boo xam ne ëtt borom Daarul Muxti la te borom daaru bi mës ta joxañ dara mës ta joxañ kenn lu muy Sëñ Tuubaa benn chaar parce que dama dégg Baye Cheikh di wax ko yàlla na ko yàlla dolli gën a yéen ak leer mu ne borom daaru benn chaar rek la am te mooy benn symbole mooy lu Sëñ Tuubaa bëgg dana am te lu ma sant danaa ko def loolu nag defe naa dara lu ni mel am moo di doxu moo di lépp joxe sa bopp lu Sëñ Tuubaa bëgg dana am lu ma sant danaa ko def te jamono ba ko sëñ bi di bëgg ak di ko sant jamono bu jafe la jamono bu metti la borom Daarul Muxti taal na ni këram ba tàyyi mu nekk ak njabootu Sëñ Tuubaa gi ci bitti di fanaan ci sax njabootu Sëñ Tuubaa gi doy na ci gore ak baax ci moom nga déggee njabootu Sëñ Tuubaa tawat Cheikh Ibrahima julli ay rakaam ñaan yàlla ay rongoñam di tuuru ci dënnam mu ne bu njabootu Sëñ Tuubaa gi naree dem naa tey la sama bakkan man Ibrahima bañ ko fekk wala Cheikh Mouhamadou Awa Balla mii ma ñàkk ko wala sama lay soxna Fadi sama ñàkk ko loola buñ ca xoolee rek par rapport ci ñun suñu jamono sëñ bi sa bàyyi laa gëm ak ab sëriñ nangam ak borom daaru waxut Sëñ Tuubaa bu naree dem dane bu doomi Sëñ Tuubaa naree dem ma di ko laaxam naa ñàkk sa bakkan man ci am wattee ko doomi Sëñ Tuubaa ak sëñ Modou Awa Balla mii na dem waaye na soxna Fadi sama lay dem ngeen doomi Sëñ Tuubaa dund xoolal gi ngor loolu jaroon na adduna di ko waxtaani borom daaru des nag daane si ko tegi fetal di ko get ngir la di ko xuppaka tiital ngir Serigne Touba te kenn déggul ñu ne da doon xëcc tool baa muy xëcc dëkk baa mu bëgg lu moom bokk na ci ñi mujj sanc 1912 la sanc Sëñ Touba mës a sanc dëkk wan ko ginnaaw Cerno dëkkaat baa mu dëkkal fa kennam amul fu mu dëkk amul lu mu ne Sëñ Touba nekk maanaam borom daaru néewut sëñ bee ne Sëñ Touba ne moom rek la dàkk moo tax mu am ci Sëñ Tuubaa lu ne la Cheikh Abdou Khadir Mbacké doon wax Cheikh Abdou Samad Sëñ Sohaybu waxalaat na ma ko ne Cheikh Abdou Khadir da toog naa mu ne suñu bàyyi Ceerno am na ci Sëñ Tuubaa lu kenn amul man ci lu kenn mënul xam ci lu kenn xamul te loolu la ko mooy gañaayu rek mës ta wàcc mës la noppalu damay wax ne buñ doon fàttaliku histoire borom Daarul Muxti di ko xool benn taalibe bi bu ne war na cee jàngal li Cheikh Ahmadou Mbacké Kara wax ne Sëriñ Muntaxa dane ko borom daaru lañ ñu xooloo woon roy loolu ko xoolal coono borom Daarul Muxti ci àdduna lu ne daj na ko di lakk say kër ngay fanaan biti ñu di la xiixaan di la reetaan lu ne ñu di la jo suuf nga boole ko ngor ak dëgër te moom mënees naa jànge ci moom kat ndax bi ko Sëñ Tuubaa di batale fanweeri at rek la am fanweeri at na nga assumer ses responsabilités Sëñ Tuubaa dénkul Cerno dara manqué kenn du dégg ñu ne kaas ba tojoon ginnaawam ba bant ba réeroon ginnaawam ba dongo ba xàccoon ginnaawam ba lenn lu xew ginnaawam dara buñ fi mas a samp borom dëru suuxal na ko bi mu ñëwee muy ker bu yaatu mës sa bëgg di lenn mësul di xool lenn moo tax dégg na ba tey al muridu sadiq al muridu wafi lu ci nekk dégg na murid sadiq nga yaa ki matale la nga jaayante woon def ko kon nag
ku am lu mel noonu la nga war a xam mooy adduna bi coow li bari na tappale yi bari na caaxaan yi bari na waaye nag lu yàgg-yàgg dëggay mujj Sëñ Tuubaa moo ne woon alxaqu xaqun wala yanqalibu albaatilu walbaatilu baatilun wala yanqalibu alxaq afa man kaana ala alxaqi wa in kaana waxda la yatihu aljamia wa man kaana ala albaatil wa in kaana maahu aljamaa la yatrukuunahu wa yabqa waxda imma ajilan aw ajilan Sëñ Tuubaa nee na lu adduna yàgg-yàgg dëggay doon dëgg te du soppi ko neen ku ne ci dëgg bu la ñëpp wanee ginnaaw bis dana ñëw ñëpp ñëw ànd ak yow. addi sëñ Mor Abal ñaan naa ci sëñ Mor Abal mboolem ku dugg ci kër gi rek yàlla nga xeet yàlla boo ñàkk ci dara kenn ku ne ne ko junni kulwa yoo xam ne da nga koy defal waa sëñ Touba ak borom doom boo ko ci def nag yàlla na ko dugg àjjana raq ci àjjana yéen yi sax boo bëggee ma suñu ko jox barke sëñ Mor Abal jërëjëf ku ne ci nee nit bu la ñëpp toppee mujj bàyyi la moo xam mu gaaw ba mu yeex kon tey jii nañu fàttaliku ñooñu di ko waxtaane di leen bàyyi seen xel